léegi nag bu fekkee ni koo xamante ne nii yàlla daa dogal mu lekk dara maanaam nga xamante ne nii. daf ko sëriñ boobu nag foofu nga war a taxaw nag. waaw mu lekk ay nopp wala koo xamante ne nii dañoo jekki-jekki rek defal ko. mais nopp googu nag sëriñ ci nga war a insister nag. xale yu jigéen yaa ngi rey nit ñi de. waaw wala ñu defal ko tooke. ay nopp goo xam ne man rek lay xool. waaw wala ñu defal ko tooke ci biir lekk gi wala ñu defal ko ak nopp ci biir lekkam mu lekk ko loola indil ko ay jafe-jafe biir nga xam ne fu mu toll biir bi day metteeg yooyu Iza Zulzilati lay tari 66 fois lay tari day jàpp ba set toog tari Iza Zulzilati 66 ëf ko ci ndox daal di naan ndox moom bu ko naanee ci saasi loola ci lay deñ. allahu akbar. ba tey jii Iza Zulzilati ardu zilzalaha fi ne boo bindee boo jëlee saar bi yëpp nga tari ko. non Serigne taxawal attends. Serigne man affaire doo ko paraxee. waaw. dafa am koo xam ne biiram day metti waaw te jàpp na ne li koy metti mooy lu mu lekk la. nga ni day jàng Iza Zulzilatil ardu zilzalaha. waaw saar bi yëpp. 66 fois 66 fois mu ëf ko ci ndox. bis boobu moo koy jàngal boppam. moo koy jàngal boppam. ëf ko ci ndox wala moo ko jàngal. bis boobu lay tàggoog moom. su ko naanee bis boobu lay tàggoog moom ak bu donte daf koo lekk mu mat ay ati. mooy lépp loo xamante ni dañ koy def ci lekk nit ki lekk ko rek bu ko defee suñu borom dana ko dimbali. donc kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor 2 seen médicament mooy Iza Zulzilati 66. waaw 66 maanaam nit sax maanaam même ñi yorul 2 te yor 1 rek. waaw mën nañ leen ko parce que ñi yor 1 dañ leen di jox ay affaire pour ñu bañ a wut 2 waaw ñu bañ a wut 2 waaw. léegi Iza Zulzilatil ardu zilzalaha 66 boo ko bindee naan ko. dafay dindi liggéey yi nekk sa biir. waaw da nga koy tari nga naan ko wala nga bind nga naan ko mën nga koo bind daawi safran bu ko defee boo koy naan di tàggoog moom. allahu akbar waaw moom Iza Zulzilati. Iza Zulzilati waaw Iza Zulzilati xanaa xamoo ne boo ko tari woon 45 ci kër nga ëf ko ci ndox wis ko ci kër gi mboolem luy njabar bu ne ci biir kër gi day deñ 45 fois 45 fois moom Iza Zulzilati. Iza Zulzilati donte bonte moom 45 tamit nga. sëriñ nag ñun lii lañ soxla nag vraiment. waaw ku ñuy jox njariñu alquran ñu di ko jàng di gis résultat yi. te du kawe du metti ñépp ko mën. waaw mi ngi noonu. léegi nag moom ma bëgg laa bàyyiloo xel ni mboolem lu ñuy def nit ci njabar ak njabar gi bu mu mën a doon ci àddina alxuraan mën na koo dindi njabar gi lu mu mën a doon rek. alxuraan moom mën na koo dindi. fi ne ni léeg-léeg ma lay wax ni la am na ci ñoo xam ne kenn du leen laal léeg-léeg ngay sous-estimer nit nga gis oustaz rek nga jàpp ni oustaz mi moom ab banaana la rek nooy neex xolli lekk. waaw nga dugg ci moom te fekk ni yow bi ngay dugg ci moom. jàpp nga ni moom dara newu fa nga dugg ci ba pare bëgg a génn loolu fi ne boo ko xoolee ci Israël ak Iran rek dalay leer ndax ñoom jàppoon nañ ñoo mën Iran. wax nga dëgg waaye dañoo dem bi bomb yi bari ñuy ñaan yàlla bëgg caa génn. mu tëleen waaw léegi nag loolu day am. yenn saa yi nga gis nit. jàpp ni dëgërul. nga ni naa ko jugal dugg àll bi. waaw léegi fan nga dem gis conséquences yi. waaw gis conséquences bi sax mën naa tàmbali ana xam ne am na ñoo xamante ne fi ne boo leen doon jógal rek nga toog commencé exemple nga ni alhamdulilah tey jii suba damay xëy dem diw moom dina xam ni maa ngi moom nangam. boo xëyee benn sa oto day paan doo mën a dem wala yow oto bi day am ay jafe-jafe rek moo lay alerter ni la kii da ku ñuy laal wala nga dem ba àgg foofu pour nga gis fa nga jëm sax day jafe wala yeboo nga wàññeeku. loolu day am ci ay nit ñoo xamante ne nii maanaam yàlla moo def ci ñoom kaaraange goo xamante ne nii ba yomal xiyaam ku yàlla bind doo leen mën dara li mu wax ni man zanna xayrallaahi yox nii aw yaddu fa zaaka fi daarayni zukatin wa dur ci Sëriñ Tuuba. waaw nee na ku képp ku jàpp ne lu dul yàlla dana lor mbaa mu jariñ nee na adduna ak allaaxira zukatin wa dur boromi lor ngay doon ak boromi coono. loolu mooy yi nga xamante ni mooy façon yi nekk ci njabar. léegi dafa am beneen boo xam ne moom du njabar. da ngay jékki-jékki ñu ne diw. ku amoon la. mais cata ko jàpp. diw ku mënoon la. mais cata ko jàpp. yenn saa yi nga jékki-jékki dégg ñu ne ay cat de bu rayul semmal ay waay diw. mais cat maanaam cat. naka lay def doomu aadama. ak yan signe ngay gis ci nit ki ba xam ne lii moom du liggéey mais cat la. ñetti façon cat moo am. ñetti façon cat. waaw catal rab. catal jinne ak catal seytaane catal doomu aadama catal rab catal jinne ak catal doomu aadama mën nay séentu dara ñu ni ko yow bureau bii nii jël nañ la fi wala dinañ la fi jël da nga fee war a liggéey si
mu toog man day sawaay reculer na nañ fee laay jël fee laay nangam di ko wax ba cat dugg ca ba yomal xiyaam du gis foofu maanaam te fekk ni moom moo catu boppam. dëgg la de. moo tax yonent bi ni woon na ngeen di góorgóorlu dimbalikoo di nëbb seeni mbir ndax inna kullu zi ni'matin maxsudun bépp borom xéewal boo gis rek ku ñu am teraanga rek ñi iñaanañ ci sa gannaaw ñi ngi ci sa ginnaaw léegi nag yooyu moo bari ba nga xamante ne nii fi ne bari na ci làmmiñ li nit di wax xëy rek taf foto doomu aadama wax ci wax ju bona bon kooku yàqule adduna ak alaxira ndax sa wax jooju kooku dee na ba pare wala ñu toog ci benn jataay sëñ bi doon na ko ñaan wa sarra man yajlisu bil kalaami yàlla nag mu musal ci ñi nga xamante ne dañuy toog rek di wax mooy comme genre xadara yi ñu jekki-jekki rek nekk ci xadara tudd fa kenn ku ci nekk la nga xam nga di ko wax ak la nga xamul ak li ngay sos xadara mooy sunu grand place waaw mooy grand place yi léegi sëñ bi dañu woon yàlla musal ñu ci wa sarra man yajlisu bil kalaami ñi nga xam dañuy toog rek di wax rek mooy seen métier yow diw yënga diw li ko dal nangam yënga lii nanga nii yënga lii te fekk ni cat baaxul cat mooy téye lu toll ni giléem su ko bàyyee mu toll ni puso. allahu akbar cat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ni cat mën naa maanaam sama xeet wi bu fekkoon ni fukki nit lañu exemple. juróom-ñaar yëpp li leen di yóbbu biir bàmmeel. mooy cat yonente bi wax na ko. gëléem maanaam wala nag bu duuf mbaa xar mu duuf wala ginaar gu duuf bët moo koy gis ba yóbbu ko ci biir cin bii de baax na daal di koy yóbbu ci biir cin. kon ni ñuy war a gën a góorgóorlu ci moytu surtout réseaux sociaux yi képp koo xamante ni yaa ngi ciy génn. yaa xam ngay jaay yaa xam ngay wax ñu di la déglu yaa xam ngay toog rek sax te doo wax nit ñi di la xool di la gis ba di la gis wala ngay def say statut di ko ci dugal nga nekk ci TikTok bi ak ngay dugal statut ak yu ci mën a doon rek war ngaa fexe ba yor lu lay musal bu wér a wér benn ngay jàng falaxeeg naa si juróom-ñaar bis bu jot wala ngay sangu bu wér loo xamante ne nii da lay musal ci bëti nit ñi wala ngay suuroo loo xamante ne nii boo ko dee def suñu borom dana la musal ci yooyu. falaxeeg naa si dafa baax ci cat. falaxeeg naa si moom amul lenn loo xamante ne nii moo ko sut ci cat chaque jour ma wax ko 777 yi nga bind ko di ko naan di ci sangu. 770 falaxeeg naa si 777. 777. waaw falaxeeg naa si. xam nga fi ne ñu bari dañoo jàpp ni day aar kese. mais day ubbiwaate ndax mooy ahonzu mooy zuumaalin. Zoumalin boo ko bindee 777 la ahonzu tamit boo ko bindee 777 la bu ko defee nga di ko sangoo di ci sang sa njaboot dafa baax dafa nekk loo xamante ni dafa baax. falaxeeg naa si waaw falaxeeg naa si